mbokk dañuy ñëw ci téere bi ñu leen andil nga xam ni ñëpp gis nañ ko macha allah muy téere bi ñu leen andil ci langue italien ak olof te ñu indil leen tuuti ci li nga xam ni lañ leen di indaaleel boole ko muy site internet bu ñi nga xam ne ñi ngi laaj téere bi lépp loo xam ni ay baat la wala communication ci ñi nga xam ne ay ganlaan wala bëgg a dégg làkk italien bi moo xam ñu nekk Sénégal moo xam ñu nekk biir Italie dañ leen di wan ni téere bi bindoo xët wu nekk defal nañ ko page ngeen ko comprendre ko boo duggee ci biir exemple yi oo seete dama mara naan ñu indi laa leen image bi ngir nga mën a comprendre li nga xam ni moom la baat bi di tekki mu lay wax baatu essere moom la ñuy wax nekk mu lay waxaat fii nii ngir nga comprendre ko mooy li aju ci jëmm nit ki wala nekkinam io sono stanco dama sonn io sono un autista ab dawalkat la loolu moo lay wax nit ki ci lan la aju ab lan la moom nit ki sono uno studente ab jàngkat la noonu nga koy toppante ba li nga xam ne mooy aji nekk daal di jeex mu lay wax wàllum verbe yeeg lépp li nga xam ni ay baat la nit ki mën ko utiliser lii la téere yoonu dawal daal di ëmb yow mi nga xam ni nag yaa ngi bëgg boo ñëwee fii ci site Moniang Lambasse 2 boo neexee mën na la kaa woon depuis à zéro da ngay bind www.moniangambasse 2 ngay gis mu wan la ko noonu ci kaw après nga bës ko mu yóbbu la direct ci li nga xam ne moom mooy site bi nga ñëw dina jaru ngay dem ci biographie beeg yooyu noonu bon mën nga ñëw fi directement ci livre yi mu wàccee la direct ci suuf livre yoon dawal a ngi noonu waaye bi liggéey bi dafa des comme audio yi fii na di nga fi fekk li nga xam ne mooy livre làkkal italiano nga ñëw ci suuf mu defal la ascolta ni ma la wan ni suuf moom ngay bës fekkee yoon dawal bi nag cours yi en ligne la ay vidéo lañ ko def moo tax lépp xajul ci site bi te da ngay bës ascolta bi daf lay permettre benn bu ci nekk di nga ko mën a booleeg li nga xam ne mooy site bi nga xam ne wala boog livre bi nga xam ne moom nga jënd ci biir Amazon après naa ñëw ci Amazon nan lay fonctionner mi ngi nii page bu ci nekk dañ ko numériser ba page 47 moo nekk noonu ci livre làkkal italien exemple nañ ñëw ci page 3 ak 4 nga dégloo bés ko pour yow mi nga xam ne nag mënoo lire moo tax ñu defal la liggéey bi nga bàyyi ko xel. mbokk mi yaa ngi sa ñaareelu audio bi nga xam ne ñuy indil ci téere bi di làkkal italiano yaa ngi ci xëtu abajada abajada ci làkku italien mi ngi toll ci 25. boobu mi ngi lay wax ci wàllum alphabet moo tax mu ne la abajada ñu ñëw xool yenn baat yi xarala lañu ay waay xarala mooy koo xam ne day liggéey ci xarala moo tax lañuy wax technique ci olof bi dana naan waay xarala bul di jaawale avere ak essere bokk na ci baat yi ngay ëpp looy jëfandikoo ba maanaam lii di être ak avoir ñu koy wax avere ak essere ci italien bul ko di jaawale ndax bokk na yoo xam ne ngay ëpp looy jëfandikoo ci booy wax ci làkku italien kenn du wax avere stanco am sonn kenn du ko wax boo xoolee am sonn duulu yanu maanaa kon avere stanco kenn du ko wax essere stanco nit ki mooy sonn waaye essere stanco la ñuy wax nekk ku sonn waaw kay loolay baat bi nekk ku sonn. ngi nga comprendre lii nag bokk na ci li nga xam ne mooy explication yi nekk ci biir téere bi ànd na ko version wu audio bi noonu lañ ko toppantalee ba xët yëpp jeex yow mi am livre bi mën nga kaa ñëw boo bindee site Moniang Lambasse 2 direct gratuite la nga mën ko am yow mi nga xam ne nag amagoo téere bi ba tey da ngay dem biir plateforme Amazon mën nga ko fekk sa biir téléphone wala dara Amazon ni nga gisee site la boo xam ne lépp lañ fay jaay boo bindee ci kaw làkkal italiano wolof di nga gis mu indil la ko noonu nga def recherche bi gis ko téere baa ngi nii mooy couverture bi ngay gis muy làkkal italiano ñu def ci nii ak sama image bi nekk ci biir muy expliquer la description ne téere ngir jàng làkk italiano ci wolof mi ngi noonu di ñaan ni nga xam nag jot nañ koo am nañ ñuy may ay
stelle comme ni nga gisee nii macha allah mbokk yaa ngi koy def waaye nag buñ soñoon nag fii nekk 100% ay stelle mooy maanaam liggéey bu mucc ayib la baax na loolu dana tax Amazon gën ñoo jox gëdd maanaam yeneen yi ñuy def dañu favori loolu da ci am solo bu baax pour ñi nga xam ne jënd nañ ko ñu ñuy defal étoile bi pour ñi nga xam ne nag ñu bees nañ nañuy bàyyi xel fii nii li tax ñu modifier leen ko wàññi leen prix bi yéen a ngi gis noonu daal ko def 22 € mooy bi ñuy wax filet si xam ni mooy gën a oyof Cupertino Rigida. Cupertino Rigida mooy version bi nga xam ni dafa daal di 10 pour ñi nga xam ni bëgg nañ koo jënd ñu bàyyi ko xel maanaam mooy bi nga xam ni du lemu dafa dëgër këng mën nañu wax Rigida boobu nag 24 € la ndax couverture bi moo tax Amazon yokkal la ci presque 3 € bu la koy daal di jaay au lieu de 22 € ñu bàyyi ko xel. moom version bi nii nga koy xàmmewee fekkeen Cupertino Rigida bi la yaa ngi koy gisee noonu Cupertino Flessibile boog ngeen baal ma mooy bi nga xam ni dafa oyof dina mën a lemu te doo am jafe-jafe kon mbokk yi yow ñi nga xam ne yaa soxla làkkal italiano ak li nga xam ni mooy yoonu dawal ñaar yëpp mën nga kaa fekk ci site bii nii di Amazon ñu bàyyi ko xel bu baax di leen ñaa ngeen abonné woo ci chaîne YouTube bi ñu leen tamit yeneen yi nga xam ne mooy liggéey yi nga xam ne am nañ yéene taxawal ci suñ leen di sant di leen jaajëfal mooy njàng l'ambassadeur